Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm dal leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey day ñëw si benn nouvelle mettre en jour bu am important boo xam ne WhatsApp def na ko muy yow bu fekkee yow léegi am nga possibilité kenn bu la envoyé li nga xam ne moo di vocal ça veut dire que mu def la vocal en anglais yow am nga possibilité vocal li nga xam ne wax na la sa audio bi am nga possibilité def ko en écriture cela veut dire que yow bu fekkee ne yow da nga nekk foo xam ne dafa bëri coow wala fi nga nekk dafa bëri nit ñi dañoo bëri mu envoyé benn message en anglais wala en espagnol wala en arabe yow dafa nga nekk dafa bëri biir message am na important ba nga ko déglu urgent léegi yow am nga possibilité même bu fekkee ne mënoo déglu audio bi am nga possibilité lim la wax si audio bi léegi yow mën nga koo def en écriture ça veut dire que mën nga ko transformer mu nekk en écriture voilà léegi fekk ne da nga ko bëgg a def il faut yow da ngay dem sa li nga xam moo di sa Play Store nga tapé WhatsApp nga la def mettre en jour waaw lu fekkee ne def nga mettre en jour bi gisoo ko mën nga patienter parce que mettre en jour bi nekkul da ngay def mettre en jour rek mu ñëw la si téléphone yëpp da ngay patienter lu toll ak 2 jours wala 3 jours léegi boo defee sa mettre en jour da nga gis fonctionnalité boobu léegi ñun naka lañ def mooy dañuy dem par exemple dañuy dugg suñu WhatsApp une fois bu ñu duggee suñu WhatsApp léegi da ngay ñëw si 3 points yi nga xam ne moom moo ñu wàlleen ko léegi da ngay ñëw 3 points yi nga xam ne moom moo nekk si kaw nga cliquer ko léegi boo cliquer nga ñëw cliquer fi mu defal paramètre léegi boo cliquer paramètre fii la lay indil léegi voilà léegi ban option moo ñu intéressé léegi fi mu ñuy defal voilà discussion voilà boo xoolee moom moo voilà attends un instant boo xoolee moom moo nekk nii voilà fi mu lay defal nii option bi mu la discussion léegi moom la ñu cliquer voilà léegi ñu cliquer discussion léegi boo cliquer discussion voilà léegi am na da ngay gis mu defal la transcrire les messages voilà da ngay fekk ñu lii ko ñu désactiver ko yow léegi da nga koy activer voilà léegi da ngay cliquer activer léegi boo bëggee boo def activer mu ne la lisser les transactions de vos messages beaucoup ça veut dire que yow léegi am nga possibilité message beaucoup yi nga xam ne envoyé nañ la ko mën nga ko traduire léegi mu nekk en écriture léegi da ngay cliquer choisir ban langue nga bëgg choisir ñu def langue léegi nag langue yi moo ñëwagul pour l'instant muy anglais espagnol portugais ak li nga xam mooy paykan voilà léegi nag bu dee français peut-être si kanam li ki nga xam mooy Mark Zuckerberg peut-être yeneen mettre en jour yi nga xam mooy si kanam peut-être mu indi si français voilà mais pour l'instant anglais espagnol moom ñëw ñun léegi dañuy choisir en anglais léegi ñu bës définir maintenant léegi bu ñu cliquer définir maintenant par exemple ñu war leen ko léegi par exemple léegi voilà léegi par exemple léegi Mobile mi dañu envoyé benn message léegi voilà message bi mu ñu envoyé léegi message bi da koo def en anglais léegi ñun nag par exemple fi ñu nekk dafa bëri bruit dafa bëri coow te message bi am na important boo xam ne bëgg ñoo toog ay quelques secondes te diglu ñu léegi ñun naka lay def voilà léegi par exemple léegi voilà léegi ñu diglu ñu bës wan leen. Hello, how are you? What do you live? voilà léegi nee na la hello how are you what do you live bu fekkee ne fi nga nekk dafa bëri bruit ba tellement yow vocal bi mënoo ko déglu léegi nga bëgg ko def en écriture nag ngay def mooy da ngay cliquer droit ça veut dire que da ngay bës message bi nga téye ko léegi boo bësee message bi nga téye ko si kaw da nga gis mu defal 3 points nga cliquer 3 points yi léegi boo cliquer 3 points yi da nga gis fu mu lay defal transcrire voilà léegi nga def bës transcrire léegi une fois boo bësee transcrire rek voilà boo patienté léegi li nga xam vocal bi li nga xam wax na ko si vocal bi moom dala koy transcrire voilà en écriture voilà léegi ñu patienté configuration de transcrire un mot restant une minute restante voilà léegi ñu patienté voilà mais nag bu dee vocal guddi parfois mën na jël temps parce que nag li war a lool mooy li nekk si vocal bi yëpp dala koy defal en écriture voilà li si nouvelle intelligence artificielle yi nga xam moom mu jógee si la bokk léegi bu ñu patienté léegi da nga gis mu bindal ñu li nga xam ne wax nañ ko si vocal bi voilà léegi ñu patienté voilà léegi bu ñu patienté gis nañ mu defal ñu hello how are you what do you live voilà léegi pour confirmer ñu dem xoolaat déglu vocal bi. voilà léegi gis ngeen gi nga xam ne wax nañ ko si vocal bi maanaam dañu ko defar en écriture lii dina la permettre dina la yomb fekkee yow fi nga nekkee tellement que dafa bëri bruit wala dafa bëri coow ñu envoyé message bu am important en anglais te yow mën na koo déglu yow am nga possibilité def ko en écriture pour xam lan la wax léegi boo ko bëggee répondre nga laa di koy répondre mais nag pour ñuy laaj français bi français pour l'instant
disponible gu mais nag peut-être fii ak quelque temps mën nañoo indi option français bi voilà léegi bu fekkee kenn kon am na envoyé daal message en français yow mën nga koo transmettre comme bii nga def ko li nga xam ne mooy en écriture voilà sama gars léegi loolu moo doon nouvelle mettre en jour bi nga xam ne WhatsApp def na ko muy mettre en jour boo am important boo am solo boo xam ne dina intéressé ñenn ñu bari ñoo xam ne tout le temps dafiy nekk dafay bëri tellement que duñ mën a déglu seen i vocal mu nekk message bu am important voilà léegi foofu la ñu yemal vidéo bi di leen jox di gëstu benn vidéo ak léegi bu tey def à la prochaine